sul quoi parce que équipe bi kenn moomu ko yow tey bu ñu demee Diass borom doole yi ñoo fay daje. mais tamit est-ce que nekkul appel bi fii la moo tax appel bi lii dañuy jaar jàll saxuñu fi motu sot 2 jours motu 3 heures de temps du ko mat bu gaynde yi wàcce fii du mat 3 heures de temps gaynde yi jàll bu ñu jàllee bu ñu demee stade amitié sax moo gën Diass ban Diass ku fay dem stade ci kaw dëkk lay nekk du yoon stade Diass lu ñu fay def Diass day stade man Diass bi ñu fa wootee garanti daw ma mosuma dem Diass yow Diass boo fa demee match boo nga dem Diass sa yaram day daw da ngay boo ko Diass boo ñëwee fii match 19 heures nga boo ko Diass ñëw aéroport bi nii ne xam nga ba na defeeti 2 heures de temps nga xool 2 heures du matin ngay ñëw fii nañ xalaat loolu quoi man Diass man su ma toogoon télé bu ma waxee Diass ñu éliminer stade Diass waaye wër na yàlla ma ñu éliminer stade Diass stade ci digg dëkk lay nekk. mais yow fan nga jógee actuellement. man fii koñ bii laa dëkk. fii laa dëkk. man danaa jóge ko fi Diass danaa jóge ko ci koñ bi dem Diass na maa ngi tàccu gaynde fan laay dajee ak ñoom ma dama mën a dawee Diass ñëw fii. aw ma oto aw ma moto samay tànk laa yor. ça veut dire que ni foofu noonu ku amul oto. maanaam léegi borom doole yi ñoo fay dem ku yor oto ak ñu yor moto ñoo fay dem yow booy ndaw yi yëpp ci équipe bi lañ bokk ñii demul dañoo supporté ñu toll nii sa xel dañ loolu lay waroon seen xel loolu lay waroon rek quoi parce que appel bi lii nii du mat sa 30 minutes ñu jàll dañuy jàll wala yóbbu la ñuy la génnee wàcc wasalaam waay alors ba tey ñu wéyal donc voilà léegi nag ñu essayer de trouver keneen pour waxtaan ak moom parce que lu ñu mën a gis daal mooy que ni actuellement sénégalais yi nekk fii nii mer nañu lool ndax li ñu bëgg voilà loolu la ñu joxe mais bon ñi fi nekk itam mer nañu donc nañu avancé fii ñu jëlaat ñeneen tamit ñoom it ñu joxe seen xalaat ci li nga xam ne si ni moom moo xew fii nii donc ku ci nekk itam ak na nga xam si ni moom nga ko jàngatee mais li ñu gis daal mooy que ni ñu bëri mer nañu lool pardon. amul Diass la ñuy wàcc kontaan nañ si ñoom ñëpp Sénégal ñun dañoo soxla lii jàmm ñu xuloo woon yëpp juboo nañ ndax bis bii nii vraiment dañ leen di joueurs yi gis nañ te démb dañoo joxe à fond métti woon na mais ñun Sénégal xamuñ bàyyi. ñëpp daw Sadio ne on joue comme des hommes. non Sadio moom dafa jot ñu sargal ko di nga man dama ko bëgg sama pil bi si ginnaaw laa fi def mi ngi nii. waaw macha allah man Sadio laa bëgg gars dama ko bëgg trop. waaw dañ ko war a sargal Sadio c'est une légende boo xamante ne ñun Sénégal xaw ma nag xam na lu ñu am déet ñun lu ñu réclamé mooy un monument boo xamante ne pour Sadio la waaw boobu dañ ko war a dindi dafa Sadio Mané wala ñu dem xoolal stade Abdoulaye Wade ñu def fa benn monument boo xamante ne ku fi ñëw dinañ xam ne fii nii ñun réew mi dañoo bëgg Sadio ñun Sadio xoolal fii lañ ko def si Sadio man du may wax ci moom sax damay dem ba du ma mën a waaw il mérite beaucoup de respect c'est un homme humble bu ko neexoon mooy loolu waaw mais ay lancer benn message lu ñu wax naan da bëgg a bàyyi équipe nationale pour non ñun ànduñ ci Sadio on a besoin de lui Sadio c'est un leader Sadio c'est un gagnant xale yi dañuy xool si moom présenté ci biir terrain rek dafa am solo voilà kontaan nañ vraiment si presse bi yëpp gis nañ seen liggéey depuis le début du CAN voilà di leen ñaanal bu baax que la fête soit belle on a trop content merci bien. balaa ngay dem soo ma ko mayee parce que tamit bëgg naa laaj leen ndax gis nañu booy yu bëri ñëw nañu fii nii pour ñëw accueillir les Lions ñu jot information comme quoi dañu war a dem Diass mu nekk loo xam si booy yu bëri frustré wu nañ parce que dañ jàpp ne luñ dundoon 2022 war nañ ko mën a dundaat kon nag fii moo gën a accessible Diass way boo xoolee ñëw nañ ma fii nii si aéroport bi ñu ne ñu carrément Diass la gars yi di wàccee loolu dem dina métti parce que Diass daa sori te coupe d'Afrique dem nañ ba gagné ko c'est une fête boo xamante ne ñun ñëpp dañ ko war a kii dajee fii nii ñu ànd ak ñoom comme def la fois passée en 2022 je pense loolu moo gën ñun ñëpp ñu ngi taxaw fi di leen xaar mais tamit fédération bi si moom moo waroon lancer benn message wala mu dugal bu génne benn communiqué ñun ñëpp ñu xam fan lañ mën a dajaloo pour mën a gunge suñu looyam parce que ñu soxla leen loolu quoi vraiment ñu ngi rafetlu bu baax a baax lépp organisation bi rafet na fédération bi génne communiqué boo xamante ne bu normal la ñun ñu xam ñu ñëpp fan la Lions yi di wàcc ban aéroport la ñuy wàcc ndax ñun on a envie de les accueillir. Absolument. Parce que nous on a envie de les accueillir. Il faut qu'on leur montre que tout le peuple est content d'eux. Voilà. Merci beaucoup. Le monde est sanction yi nga xam si ni moom la CAF aussi tamit di wax pour ñu teg ko ci kaw. waaw sanction CAF ñoom peut-être dañuy def lu ñu kii rek mais ñun démb ñun ñëpp seetaan nañ match bi nu mu demee
waaw match bi dama gis nañ problème arbitrage yi ak lépp loo xamante ne équipe adverse bi ñu ngi ko doon def mais lépp lu ci mën a kii rek ñun dañuy assumer lu ñu def ñun les Sénégalais on assume ce qu'on a fait duñ nangu kenn dañuy tuutal si biir dëkkam waaw duñ nangu kenn dañuy tuutal si biir dëkkam waaw loolu kese moo nekk message bu ñuy lancé duñ nangu kenn wax benn pays dañuy tuutal on adore notre couleur on adore notre équipe voilà kenn dañuy tuutal ku ñu tuutal dañuy dem à fond merci beaucoup grand kontaan nañ jaajëf. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax alors merci. booy kaay ñu jël la. mais Ndiaye ñu ñëw léegi ñu nekk fii la ñu joxee coupe bi. waaw moom moo leen jaaxal quoi mais dañ ko war a indi fii ñun fii la ñu xam quoi. fii la ñu xam dañ ko war a indi côté bii nii quoi maanaam ñoo jógee fu sori ñëw fii di kër si liggéey. ñun ñu ngi jógee fii ba Gadaye. Gadaye waaw. war a ànd rek moo ñu ko jëral war a ànd ak équipe nationale dem jubilé ji coupe bi quoi. bàyyi sama grand frère bi ñu wax. alors booy yow ku la xool xam ne yaa ngi supporté nga ñëw fii pour mën a gunge joueurs yi. damaa ñëw gunge joueurs yi loolu dëgg la. jóge fii ba Guédiawaye. ñëw fii gars yi ne ko fii man loolu moom gën a métti instant yi. waaye daal Guèye moom desal nii sama xaalis du ma ko ñàkkee nii. dara mais tamit li ñu dund démb neex na. waaw démb li ñu dund neex na trop kontaan nañ trop instant yi. waaw ñu ngi xaaraat leneen incha allah. ñu ngi xaaraat keneen leneen. waaw loolu dëgg la. loolu ku mën lañ soxla incha allah. mais noo dundee match bi démb ak bi arbitre bi tiré penalty bi dernière minute. ak kii suñu toog soo ko tudd ma tëj ko sama xaalis heure dama amoon tension ba léegi bii Pape Gueye mënu ma wax ni la mel. ba léegi boobu noonu maanaam su ma mën a dugg ba dugal arbitre bi kuu quoi ndela mu set boobu dama koy rey quoi mais yàlla may na si rusoon dara arbitre war na ko quoi du ñun yàlla la yàlla lépp si loxo yàlla lañ koy bàyyi quoi maa ñun coupe du monde lañ soxla billaahi Argentine taa duñu téye Argentine Espagne yoon lam yemal duñu téye te ñun am nañ lam yemal Ibrahima Mbaye wallahi mais Sadio tamit démb def na acte boo xam ne si nii macha allah Sadio non par exemple homme grand homme Sadio Mané Gana Gueye grand homme na leen rendre hommage bu baax a baax ñooñu ay nit yu baax lañ biir équipe nationale mais moom proposé na lay bàyyi mais ñu bu ñu soñoon du bàyyi quoi day des warul bàyyi non doyroñu wallahi ñu dañoo bëgg seen 5 kii nii coupe d'Afrique 5 coupe du monde moomu doog a bàyyi non 5 bàyyi ñu la 5 Aïssa Tamba dafa soxla daa bëgg concentration si Aïssa Tamba ñu ngi koy rendre hommage bu baax a baax jàmbaar la quoi ak Gana Gueye à l'âge de 36 ans le taxaw si milieu terrain mel ni xale bi am 18 ans non loolu yombul Gana Gueye rendre hommage à lui ak Sadio Mané ak jàmbaar ak Doudou Mendy borom penalty bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak Krépin Diatta dama malaa doon quoi mais manqué na bu baax mais posam ak jëriñ El Hadj Malick Diouf jëriñ ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit bàyyi ñu kenn daal équipe nationale laal ku ñu bàyyi rek fàttewuñ la quoi ñoom ñëpp ñu leen di nuyu mais coupe bi fii lañ ko waroon indi fii la ñu xam ñu ay doomu Sénégal lañ fii la ñu xam quoi ñu ngi nuyu ñëpp nag bàyyi ñu kenn gars yi let's go merci beaucoup alors ba tey ñu daal di wéyal rek jéem a trouvé waat keneen pour wax ak moom ci li nga xam ne seeni moom moo xew voilà Aïcha waxal ñu ngi lay ziar sëñ bi alors tey ñu gis la nga ñëw fii nii pour accueillir leen lépp waaw dañ dana kontaan moo tax ñu jógee Médina ba fii di écarter Lion bi mais ñun fii lañ xam quoi parce que ku bu njëkk bi fii lañ ko féete woon moo tax tamit ñëwaat fii mais fii ba jëm ñaajo day sori ci sóori fii tamit bu nawee dem ba jëm ñaajo doxaat fii ba pare dafay day métti ñun quoi moo tax ñun fii lañ xam quoi mais nag ki def dajjàngalama gaynde yëpp Lion yi gis nañ habitation bi baaxul quoi gis nañ ni mu demee xeex nañu def nañu lu nekk quoi mais maxi bi man penalty bi xamoon naa bi ñu ko joxe xam naa du dugg bilaay ni la waxoon Sénégal day gagné 1-0 même bi ñuy qualifié demi-finale tamit dama Sénégal day doo surtout 1-0 am na nag gars yi ma ki di ngeen ay millions mais joxuñu ma ko am na ku ma ki di ngeen 10 millions am ko jox iPhone jox ma ko bilaay wa taala sama xaalis sax man ñoo ma ko score exact bi score sax nekk dama ko joxe 1-0 bilaay barke alxuraan kam ñu laa ko joxe bilaay nan nga dundee match bi démb ko naan ci Pape Thiaw bu baax a baax parce que isaan toll ni yëfu gër yi dëgg la def yëfu gaynde dëgg la def parce que Sénégal noonu rek ni Pape Thiaw mel nag noonu la war a mel man su ma naree am doom mu ñàkk fit yàlla nekk bandi man maa la wax lii parce que góor da nga am fit parce que Pape Thiaw démb li mu def rek moo tax ñu gagné match bi parce que li mu génnee dafa dem moralu gars yëpp xam ne li mu def arbitrage bi li mu def nii dañ koo jënd parce que yow Sénégal mënut a am bii nga bañ a tiré VAR nga bañ a dem VAR xool yow ñoom ñu dugal ñoom ñu am baati yow nga def VAR ne penalty la surtout loolu moo gën a déclenché Sénégal yi bëri football africain da nga ko war a xoolaat defaat ko parce que pays organisateur bi pays bi organisé coupe rek gars yi dañ lay jàppale te loolu du yoon Sénégalais moom lu baax la xam mais foo ko defee lu bon day fay loolu mooy jikkoy Sénégalais gis nga ci ñun Sénégalais ñun yërmande bu ëpp bi moo tax baaxul ci suñu réew gis nga yërmande bu ëpp baaxul moo tax ku jóg yëpp ni dañ fi ñëw sax ñu ñaatal la nga dem ba jekk ñu bëgg ñëw rey